crime de sang yi. très bien ak torture. léegi nag ñoom biñ demee en commission dañoo laaj ministre bi ne leen loolu bokkul ci loi d'amnistie bi. loolu moo waral ñu voté abstention. mais bi ñu demee en plénière ministre bi dafa changé discours. ñoom ñu contre loi bi kon Pastef li leen déranger ci loi bi c'est que loi d'amnistie bi emportait les crimes de sang et les tortures. ñoom loolu lañ ci contre mais le reste de la loi ñoom d'accord nañ ci. donc le reste ñoo ko waa APR ñoo ko bokk donc ñoo waa APR ñoom xamuñu fi ñuy taxaw. voilà léegi Thierno Alassane ne nañ dindi lépp. Pastef musul d'accord ci nañ dindi lépp. parce que Moussa justice bi te nan ngay xamee ne Daouda Mine dafa juum foofu noonu. Thierno Alassane bi mu bindee loi bi ba pare article 82 constitution dafa ne bu dee loi bi day am ay impact financier maanaam day yokk ay recette wala day wàññi ay recette wala day yokk dépense yow ci biir proposition bi du loi bi da nga fay wax fan la ñuy jëlee xaalis boobu noonu. mais léegi lan mooy yokk recette ci mbir mi bu doon rek kenn du dellu prison. parce que xam nañ ne ñëpp dañuy dellu prison dañ leen di atte ji. te loolu dañ leen di atte ku dellu prison bul fàttee le prisonnier bu nekk mu ngi coûter à l'État du Sénégal 1500 francs. ñoom ñëpp bu ñu leen delloo loolu day yokk dépense te prévoir uñ ko ci budget bi. Thierno Alassane ne buñ leen ca amande ya xam nga loolu amul sens. maanaam yow buñ leen relaxé nag foofu amande du fa am bi. parce que dañ leen di relaxé sax parce que defuñ dara. donc foofu amande du fa am. donc foofu ngay comprendre ne une abrogation totale tout le monde retourne en prison. pourtant démb l'honorable Babacar Ndiaye mi ngi koy fàttali ci émission bi ñu nekkoon ci Penco vous rappelez ne Babacar Ndiaye il est un juriste. ok donc loolu moom moo tax Pastef mënul procéder ci kii boobu léegi Amadou Ba. li mu andi moom mooy li mu proposé. moom mooy une loi interprétative. loolu moom mooy lan mooy loi bi nga xamante ne day ñëw pour interpréter beneen loi. ok pour dire que maintenant loi d'amnistie bi nañ génne dans le champ d'application tout ce qui est torture tout ce qui est crime de sang. bu boobaa doo delluwaat di lijjanti ay 2500 et quelques procédures. dañoo am jotu justice bi war a nekkaat di revenir ci 2500 procédures. amuñu temps boobu. procédure lan la da ngay woo Mati Sarr Niang loo koy wax. da ngay woo Ousmane Diagne arrêté loo waa ko par express seeni activité di ko laaj loo xamante ne xam nga ne mu jiwul fenn ce n'était juste que benn commande politique bu Macky Sall la woon. dafa jar a delluwaat. maanaam arrestation wu caaxaan yooyu noonu ñetti émoji wu Ousmane Diagne loolu luñ ciy delluwaat. Dembo Sakho. Kaawam foog naa ne à l'époque yow yaa ma ko njëkkoon a signalé. fële ca Liberté. maa ngi waaw après dem naa page Facebook moom gis lépp li ci nekk je pense que ni Dembo boobu noonu au début de Macky Sall il était avec lui. waaw bokk na ci ñu ko fa premier militant après. ba manifester son soutien à Pastef ci la jàkk jàmm. c'est comme kii Kaba Diakité commando Pastef. c'est même procédé commando aussi ba mu leen doon jàppale amul woon problème de ba mu bokkee Pastef keroog ba mu àndee Ousmane Sonko la nekk commando. alors léegi procédure yooyu noonu yëpp ñu delluwaat ci pour lan. ñu delluwaat ci ndax lan. tout en sachant que waa ji lépp lu mu doon def ay adversaire politique am la bëggoon a éliminer kese. donc kon loi d'amnistie bi moom moo jarul une abrogation totale jour bi ñuy voté loi d'amnistie bi jour bi. maa ngi woon ci plateau Walfadjri ak Mame Khady Diéry Fall mën ngeen delluwaat ci vidéo boobu noonu xam nga la laa waxoon à l'époque. gars yi nañu voté loi bi pour permettre ñëpp génn. bés bu majorité parlementaire bi changé du jar sax supprimer dañuy rek modifier nii laa ko waxee woon jour bi ñuy voté loi bi position boobu laa nekk ba tey te position boobu noonu moom mooy sax nii ba tey parce que loolu rek moom mooy la voie la plus facile et la plus efficace. lu gars yi bëggati. lan lañ bëgg finalement. waaw. ok mais keroog maa ngi la seetaan samedi ayok waaye Thierno Alassane Sall maa ngi dégg mu am na lu mu wax dama ko fàtte ba nga naan ko fan nañ ko bind.
nee na Mimi Touré dafa am benn rapport bu ko épinglé. waaw. mu ne Mimi Touré dafa am benn rapport bu ko épinglé yàlla na ko Pape Moussa poussé ba mu wax carrément parce que Mimi Touré moom du ca ñeexum ñebe. wax na ko wax dara ci yoon la lay yóbbu maa ngi ko doon bu nga poussé ko ba mu wax fan lañ ko bind. fan lañ épinglé amul fu mu wax parce que rapport boobu amul. léegi finalement fan la mujjee benn journal laa ko liiree. nee na benn journal moo ko bind ma ne ko defal nank buñ la porté plainte fii ngay taxaw di laayam mu ne déedéet man duñ la porté plainte dañ porté plainte journal bi laa cité te cité wul woon journal au début nee na Mary Teuw Niane am na benn rapport bu ko épinglé wàcc Thierno Alassane Sall lu leen dal laa xam. parce que rek ba dama leen cité benn passage ci livre Thierno Alassane bi nee na waa ji ne passage boobu amul. passage bi andil naa ko jox naa ko foog naa page 483 la nekk man ma waxoon 489 mais bi ma xëyee ñoom maajoor li ak yooyu noonu yëpp tagge naa leen ci publication bi Thierno Alassane Sall dans laquelle phrase boobu ne ci mu ne ñiy def politique ñu ñàkk talent lañ ñu médiocre lañ moom moo ko waxoon. wala léegi loolu boo ci mënul tontu kay loo ci sosalee Mimi Touré ne dafa am rapport bu ko épinglé. xam nga man jàpp naa ne ku mu neex mën nga opposé wu au régime du président Diomaye. mais nga ay la jëwen dañ opposé wu ak ay idée bu dee rek dañoo bëgg a sonko li ko yóbbu fii pour opposer au président Macky Sall par des idées proposer un projet de société sénégalais adapté ko loolu ko yóbbu fii de. du leneen kon boo leen bëggee mel ni moom fexe leen def ni moom moo gën ngeen seen tappale yi. mais maa ngi gis fan yii nii nga gis ni bi ñu jàppee Farba jàpp ni ko sax Tahirou waa APR yaa ngi yëngu ma gis ki nga xam te mooy porte-parole gouvernement bi wax moo xam ni est-ce que wax bi jàpp nga ni dañ ko yónni wala dafa jëkk wax ni est-ce que moment bi jar na pour mu wax ba mu indi benn tool bi gis naa ñu bëri génn. maa ngi gis gars yi di ko kii professeur Sare lu mu wax. Sare dafa wax carrément que ni Macky Sall bu ñëwee fii que ni ay poursuivre que ni état bi dañ koy poursuivre ma wax carrément que ni Macky Sall dañ koy poursuivre. mais man dama ne képp ku ñu poursuivre ba jàpp la ci les deniers publics. te Macky Sall defuñ kooko da nga koo tooñ. il est le premier responsable de tout ça Moussa kan moo mën a engager le Sénégal sur une dette ku dul Macky Sall. yow UEMOA ne la bul passer 70% de ton PIB. yow nga dem fa 99,77. li exonération fiscale yi ma doon wax léegi kan moo ko def ku dul moom. 114 milliards yi leer ci patrimoine bâti bi ku ko def ku dul moom. waa léegi maanaam deniers publics yi kan lañ ko dénk. Macky Sall lañ ko dénk tadu. waaw bu réeree kuñ koy laaj. du Macky Sall lañ koy laaj. kan moo ko war a laaj du justice moo ko war a laaj. waaw kon buñ interpellé wul Macky Sall ku ñuy interpellé. kan la ñuy interpellé. saa waay moom lañ dénk lépp moom lañ joxoon en 2012 mu di présider au destin de tous les Sénégalais renouvelé ko en 2019. il s'est engagé dans une voie de saccage des institutions de saccage de l'argent du contribuable téye alalu askan bi mel ni ku téye pizza di dagatee nu mu leen neexee di def lu mu leen neex gis nga train de vie bi ñu doon mëne ñoom gis nga ni mu doon dilapider les fonds politiques doomam jabaram sax mel ni ñoo ko xamante ne dañ leen jox de l'argent privé boo xamante ne ñoom ñoo ko moomal seen bopp ñu Sénégalais yi ñu ne léegi nekkatuñ ci dara moment boobu noonu am na Sénégalais yuy dee ndax ñàkk lekk. am na Sénégalais yuy dee pour ticket boo mën a demee hôpital bu 5000 francs waaye léegi ñooñu dañoo gëm doomam yi nekk ci avion yi di wër ñooñu Sénégalais yooyu ñoo lañ dem ndax ñoom ñi doon mëne train de vie boobu noonu ci l'argent du contribuable ndax ñoom ñoo gëm Sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi au fin fond du Sénégal am service minimum de base ak teleen waaye kooku bu wuyuwul kan moo war a wuy ji kooku bu wuy jiwul ku war a wuy ji kooku moom bu amoon ngor bi mu war a am parce que 2009 lu mu doon wax dekkal ngor. dekkal ngor boobu bu ko dekkaloon tey moom moo waroon bañ a njëkk a génn pour leeral li yëpp devant la justice sénégalaise. bu dee leer na bu dee moom deful dara il n'a rien à se reprocher. il n'a rien à craindre comme li mu wax. na ñëw taxaw dëggal boppam Sénégal dërëm par dërëm ci lépp lu ñu ko dénk mu wax fu mu dugg. am déet. kooku waruloon xaar sax ñu naan ko ñëwal moom moo waroon am ngoru toog leeral. est-ce que waxatuma laaj nag ay bakkan yu rot. ndax bakkan yooyu noonu ba ñuy rot fii nii mi ngi fi moo jiite réew mi.
Yaaya Jammeh Peccoon nee na Yaaya Jammeh ku fi xaaxam jam sax yaa ko war a simple fii nag ay paaka ñoo doon jam nit moom mu taxaw mel ni dara xewul ci réew mi. jaalewul sax musul jaale sénégalais. waaw. loolu dañ ko woo kan lañ war a woo. Macky Sall maanaam taxaw def officiellement sax ay condoléances à l'endroit de ñi ñàkk seen bakkan defu ko. mus ko def. waa léegi kooku bu jëw kuy ñëw. kooku bu jiw kuy wujji. est-ce que am na lu sénégalais dul fàttali ko gis nga ñi dee lépp li muy bari nguur gi kenn la ci jaale ci nguur gi premier ministre Amadou Ba ànd nañ forte délégation dem jaale ci dee xam kan lañ jaale ci. mooy ki deewoon Medina te ànd ak Bamba Fall. kon xanaa dañoo jàpp ne xëy na ñooñu ñeneen ñi naam àndul ak yéen rek. jarul jaale kooku gouvernement dañu jaale. waaye léegi moo tax ñi taxaw di naan ay ñi dee Ousmane Sonko na ci wax Ousmane Sonko képp ku fi dee jaale jiw la ak i ñooñam. kon lii loolu day prouver que ni moom ay ñooñam lañ doon rey. moom ñi àndoon moom ñoom ñoo doon ñàkk seen bakkan ci mbiri. il faut que les gens ñu sérieux tuuti professeur Sarré je n'ai pas suivi mais bu dee rek woowu Macky Sall loolu c'est une demande sociale. parce que ñun suñu alal la du alalu premier ministre Ousmane Sonko. du alalu président Diomaye ñun suñu alal la. mayewuñu ko saraxewuñu ko baalewuñu parce que dafa am fii ci Sénégal ñoo xamante ne fu ñu fajoo amuñu ko. Médina Yoro Foulah département la route goudronnée amu ko. ñun ñoo moom alal jooju Moussa. baykat ba ca Fimela nappkat ba ca Guet Ndar marchand ambulant yi ci naaj bu tàng bi ñun ñëpp ñoo dajale suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm kenn bu ko nee tungaañ da ngay ñëw layoo ko ak ñun. président Diomaye bu réussiroon affaire du Sénégal benn hub touristique international gratte-ciel yi di jëpp lépp te justice bi rétablir une ko à l'endroit du régime du président Macky Sall il a échoué. loolu moom mooy dëgg bi. parce que ñun dañoo nekk ci dëkk boo xamante ne xam potentialité du ñu yor ci ressource xam potentialité yu ñu nekk ci ressource naturelle ci ressource humaine. loolu yëpp ñu am ko. teewul ñu placé ñu 25e pays plus pauvre. teewul dëkk bii nii am ñoo xamante ne saa bu ñu demee hôpital mënuñu faju loolu lan moo ñu ko teg. ay dirigeants véreux yoo xamante ne dañoo jëloon li ñëpp bokk askanale ko seen bopp. premier ministre Ousmane Sonko proposé ne li ñëpp bokk na ci ñëpp jot xeex ci li mu ci war a xeex am na loo xamante ne c'est l'exigence du peuple sénégalais et moom am na ngoru bi mu ñu présenté référentiel 2050 bi fële à Diamniadio. xam nga lan la daanale discours am. que peuple bi yéen soyez exigeant envers nous. ñële amuñu perception boobu parce que dañoo jàpp rek ne yow dañ leen war a fal après nag di wër di topp seen ginnaaw defuñu ko. il faut que ñu xam ne les dirigeants là ils sont au service du peuple ñun ñoo leen di fay. président Diomaye suñu palais ñun ñoo ko jox kër. ñun ñoo ko aar. ñun ñoo koy jox kérosène ak carburant buy déplacé wu. sénégalais bu nekk ñu ne ko wàccal taali bi kii suñu soxla la nekk may leen ko mu dem. donc kooku noonu en fait suñu serviteur la. yow ñu teg na suñu serviteur nga ñëw téye alalu askan bi dilapider ko di bañ ku la wax wuy ji. professeur Sarré loolu mu ne moom moo ko wax noonu mu ko waxee noonu la. la volonté expresse la volonté du gouvernement lépp luy dërëmu askan bi ñu delloo ko képp ku mën ci doon nag. heureusement ba président Diomaye nekkul ci logique gu fayante kenn. premier ministre Sonko nekkul ci logique gu fayante ak kenn justice bi nga xamante ne c'est rendu à notre nom. justice boobu noonu lañu bëgg mu rétablir lépp loo xamante ne dërëmu askan bi la nekk ci ay poche jàmbur mu andil ñu ko am nañ ci sañ-sañ. am nañ ci droit. man ci assise bi ñu defoon ci justice. man li ma proposé woon ci wàllum deniers publics dama ne lépp lu ci jëm comme infraction liée aux deniers publics nañ ko criminaliser. parce que dama gëm ne Moussa ki nga xamante ne moom moo sàcc 1 milliard tuuti na de par rapport ak ñoom li ñu sàcc. li nga xamante ne tey mënoon na servir à construire benn hôpital fële ca Maka Koulibantang. yow mi sàcc li ko mënoon a construire yow képp ku fa dee yaa ko rey. loolu laa gëm. gis nga Pape Moussa dama def benn analyse démb tëdd fii amul ma naqari quoi parce que xam nga bu ñu wéetee rek suñu xel yi ci lay ñëwee quoi benn analyse bu ma def. mu mel ni man comprendre ma c'est-à-dire dafa am loo xamante ni sénégalais dañ koy def ci bopp sénégalais ñenn ñi dañ koy def ci bopp sénégalais ba mu benn ba nduru dëgg te du dëgg. benn mooy demoon nañ ba gëmloo nit ñi ni patriotes yi ñooy saaga ci réseaux sociaux yi. dem nañ ba gëmloo ko nit ñi. te koo toogal débat boo ko nee wax ma kenn koo xamante ni dafa nekk Sénégal di saaga di wax lu ñaaw Macky Sall wala dara à visage découvert wax ma ko du la wax benn nit bu ko def mais yow mun nga maa waxal fii fukki nit yu topp yoo xamante ni parce que APR lañ bokk te dañ daan saaga suñu kilifa yi
nekk biir Sénégal di ko def mais Sénégal doo ma gisal benn Pastef à visage découvert peut-être ñenn ñu nekk Europe di délirer te dooni Pastef lañ bokk mais biir Sénégal nit ñemew foon toog di wax ak Macky Sall wala ci débat télé yi wala fet yéen ñi nekkoon Sénégal bu ngeen di wax da ngeen di xoolaat bu baax li ngeen di wax mais dem nañ ba defaloo ci bopp sénégalais ba sénégalais yi gëm ni effectivement waa Pastef ñooy saaga boobu jàll kii jub si campagne arachidière bi jub si nguur gi bay li muy bay ay nit jël gerte di buddi naan gerte amul te jamonoy gerte gi commencé gul a muus nit ñi dem ba gëm ni jiw bi baaxul gerte du am ren dem nañ ba def ko ci bopp sénégalais bu mu jógee débat yi ci télé yi dañ naan gis nañ ay vidéo TikTok que ni gerte amul jiw bi baaxul gerte amul te gis nañ bu baax a baax campagne récolte yi naka la demee même chose moom la gars yi def comme si naan dëkk bi dafa metti dëkk bi dafa dëgër vie bi dafa cher te loolu du dëgg maanaam instant bii nii Macky Sall riz non parfumé mi ngi ko bàyyi 22 000 21 000 instant mi ngi jar 17 500 ba 16 000 moom lay jar présentement. pomme de terre wàññeeku soble wàññeeku ndugg bi tuuru biir Sénégal jën yomb par rapport bi fi ko Macky Sall bàyyi woon. nit ñi di jot seen salaire ñun ñi ñuy yónnee ba léegi lañ daan yónnee biir Sénégal. nit ñi di jëndee mburu 150 au lieu de 175.